مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين amma baadu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñi ngi sant borom bi subhaanahu wa taala di julli ak di salmal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal saxaaba yu tedd yi ak mbooleem ñi nga xamante ni ñi ngi jaar seen yoon ba keroog bés penc ñi ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala moom mi ñu may ñu tàmbali weer bi ñu ngi koy ñaan mbooleem luñ ci jaamu yàlla na ko yàlla nangu te fulal ñu ko may ñu li nga xamante ni moom lañ ciy wut mooy taqwallahi azza wa jal muy ragal borom bi tabaraka wa taala bi nga xam ni ku ko dundaale yaa ngi ci yoonu texe ku ko faatuwaale yow la yàlla waajalal aljanna ndax sunu borom nee na aljanna lu muy neex neex ak lu muy yaatu yaatu ñama koy waajalal mooy ñi am ragal yàlla yàlla nañu yàlla boole ci ñi koy am insha allah ñu fas yéene waxtaane tey ci fan yi ñu nekk muy weer wu tedd wi nga xam ni liñ ci farataal mooy koor googu nag am na ay teggin yooyu danañ ci fàttalante ngir mu doon fàttali ci ñun ngir mu doon it farlu ci ñu sàmmoonteeg teggin yooyu ndax ci la borom bi tabaraka wa taala di ñu dimbale ba lépp lu ñuy def rek mu doon yiw mu doon it luy yeyoo ab yool te yool bay di yàlla sunu borom daal di koy ful moo tax li ñu bëgg ci nit ki mooy lépp lu muy def rek mu seet nan la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee woon bu fekkee ni xam na ko mu góorgóorlu ci kéem kàttanam mu bañ a jël mbir yi rek di ko defee comme ni mu ko xalaatee wala comme ni mu gisee ñeneen di ko def te sukkandikuwuñ ci jëfu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax jaamu yàlla ngir yàlla nangu ko foog mu dëppook li mu yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko jaamu yàlla bi defee leen ko nii moo tax sunu borom nañu laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axir mu ne am ngeen royukaay bu mat sëkk ab royukaay te mooy yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ci képp koo xam ni yaakaar na yàlla yaakaar it àllaaxira su fa ñëwee am fa lu baax moo tax nekkul rek def jëf ji rek mu wàcc ma waaye da ngay seet jëf ji nan la ko Mustafa alayhi salaatu wa salaam defee woon loolu ñaareelu sart la ngir yàlla nangu ci li nga xamante ni mooy ab jaamu ndax jaamu yàlla su ndigal gi rotee rek def bi war na waaye kañ nga ci yeyoo pay mooy ba ngay jëf nga jëfee ko comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defee woon loolu teggin la bu am solo boo xam ni war nañ ko lay taayee ngir ñu gën a góorgóorlu xam ni koor du aada koor du cosaan koor du lu ñu miin waaye koor am ndigal la bu borom bi tabaraka wa taala woo ay jaamam yi ko gëm ne leen farataal naa ci yéen koor googu nag nan lañ koy defee kenn moo wàcc moom la yàlla wàccee ci moom am njàngale koor ga am nuñ koy defee defin woo xamante ni mooy tax mu yeyoo pay bi ci jëkk ci teggin yi mooy al ixlaas mooy yéene bu sell mooy tax nit ki su wooree koor ga yeyoo ak tuyaaba goo xam ni sunu borom tabaraka wa taala du nangu benn jëf ci jëf yi lu dul ni jëf ja dafa sell ci yéene ba
lu jëf ja bari bari ak lu jëf ja rafet ci kaw waaye yéene bi su baaxul yàlla sunu borom tabaraka wa taala du ko nangu mukk. moo tax jéego bi jëkk ci teggin yi tax yàlla nangul ñu sunu koor mooy ñuy yeesal sunu yéene di ko setal mu doon yéene yi jaamu yàlla kese, yéene yi topp ndigalu borom bi tabaraka wa taala nim ko bëggee ñu defee ko noonu, te it yéene yi sàkku tuyaaba ak joxe li nga xamante ni mooy ndigal. moo tax sunu yonente alayhi salaatu wasalaam nee na man saama ramadan imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zambi. mu ne képp ku woor weeru koor bim koy woor boobu mi ngi ànd ak ngëm waaye mi ngi ànd ak it di wut tuyaaba, mu ne yàlla da koy faral bàkkaaram yi mu mus a fàggu ci jëkk ak bàkkaaram yi mujj yépp la yàlla di boole daal di koy setal wecc ba téere jëfam benn bàkkaar du ci des. kon nga gis ni yéene am na solo lool, rawatina ku ci nekk xam na ni bàkkaar mooy li xajamal dund doomu aadama fii ci kaw suuf, waaye it moo koy jural yeeyoo mbugal ëllëg. moo tax jullit bi war na cee muslu, waaye traite bu mel ni bu jotee war naa góorgóorlu ba yàlla dimbali ko mu bokk ci ñi ñu faral seen bàkkaar. ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam keroog bi mu yéeg minbar saxaabatu kiraam gis mu wax ñetti amin, xamuñu lu muy wax nii lu mu. ba mu noppee ci jiite leen dañ ko laaj ne ko yaa rasulallah, ñun kat danoo gis tey ba nga yéeg minbar bi gis nañ nga wax ñetti amin, loolu lan la? mu ne leen Jibril dafa ñëw ci man wax ñetti mbir bu ci nekk ma ne amin, te ñetti mbir yooyu bokk na ci yal na tuskare, yal na texee di koo xam ne weeru koor teru na ba weeru koor korite teru muy weeru koor bi jeex te jéggaluñ ko fi ay bàkkaar. nga si weeru koor weer la woo xam ni non seulement traite la pour sàkku tuyaaba, waaye traite la pour say bàkkaar sunu borom tabaraka wa taala ratifié yépp sa këyitu jëf benn bàkkaar du ci des. te loolu lu jàppandi la su fekkee ni jullit bi góorgóorlu na woor koor gu sell, koor goo xam ni ngëm yàllaa koy lal ak sàkku tuyaaba bi ci yàlla sunu borom tabaraka wa taala dige. su boobaa ñaar yooyu bu dajee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñetteel mooy am, mooy yàlla ci mbaaxam mooy fekk si jaam boobu ci yéeneem boobu, ci imaanam boobu ak ixtisaab boobu, yàlla jéggal ko ay bàkkaaram yu jëkk ak yu mujj. kon lii jullit bi war a joxe foofu mooy fexe ba ngëm yàllaam wér. ñaareel bi mooy yéeneem mooy mu sàkkoo tuyaaba jaamu yàlla gi muy def, mu bañ a jàpp ne rek ab yéen la buñ ko teg sañu ta bañ la, wala mu jàpp ne nit ñaa ngi koy def rek naa ko def. su boobaa yéene boobu du daal di baax. bu mu ko def ngir ngistal, bu mu ko def ngir déggtal, bu mu ko def ngir njàmbaar, bu mu ko def ngir aada, waaye na ko def ngir ngëm yàlla ak sàkku tuyaabay borom bi subhanahu wa taala. su boobaa yàlla sunu borom boole ko ci ñi nga xam ni ñoom la seeni bàkkaar di set wecc, te ñu ngi ñaan yàlla boole ñu ci ñooñu. ñaareel bi mooy teggi ni bokk na ci njalbeenu koor gi, mooy fa koor ga di tàmbalee teggin ba sunu yonente alayhi salaatu wasalaam jàngale, te nga xam ni dafay jur barke. nga tàmbalee sa bëccëgu koor li nga xamante ni moom mooy ab xëdd muy as-suxuur. sopp nañ ko lool ci ki nga xam ni moom moo xëy di woor, ginnaaw yéene na, ginnaaw naafila na, waaye bu demee ba njël jot mu yéene na day woor, waaye bi njël jotee lu mu tuuti tuuti mu def loolu ñuy tuddee xëdd googu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na barke da cee nekk. barke dafa nekk ci xëdd, moo tax mu ne tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka. dee leen xëdd ndax xëdd nekk na ci barke. nga tàmbalee sa koor ba ngay jàpp, maanaam ba sa koor di bëgg tàmbale, nga mujjee ab tàndarma wala am ndox wala am kaasu kafe wala yaa xam lu jàppandi ci yow loo xam ni du la sonal, nga jëfandikoo ko mu doon sa mujjub ñam ginnaaw bi nga jëmee ci fas yéene daytalu ci lekk ak naan
ak ci lépp loo xam ni mooy yàq koor. kon moo tax teggin bu njëkk tegginum ñaareel bi ginnaaw ixlaas sunniya mooy as-suhuur mooy fexe ba ñam dara ci li nga xamante ni moom mooy sa mujjub lekk balaa ngay jàpp koor gi. ndax loolu yonent bi alayhi salaatu wassalaam daf ñu cee jàngal xamal ñu ni sunu koor ak kooru xeet yi jiitu woon bokk nañu leen wutale mooy ab xëdd. moo tax mu ne faslu ma bayna siyaamina wa siyaami ahlil kitaab akalatu sahar. mu ne différence bi dox sunu diggante ak kooru waa ahlul kitaab mooy ñam googu ñuy ñam ci jamono yu njël. nga fexe nag ba sàmmonteeg waxtu wi nga xam ni arrêté lekk jot na. ndax bu nu xoolee sunu environnement bi ñu wër jumaa yi dañoo wuute ni ñu noddee as-salaatu xayru mina nawm. yow bul basé wu ci ay nodd ndax environnement bi ñii dañu nodd bu dee jamono ji may wax am na ñuy noddee demi, am na ñuy nodd mooy 28, am na ñuy nodd mooy 12 maanaam sunu jàkk ji jumaa ji mooy 12 la ñu nodd. waaye yow fexeel arrêté lekk lu jiitu lu ñu mën a jàng juróom fukki aaya comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee. juróom fukki aaya nag boo ko doon xayma gën jaa tuuti dana jël 15 minutes wala mu jël 20 minutes. kon fexeel ba xam ban heure mooy heure julli gi nga décaler ko 15 minutes avant heure nodd julli bi ak avant heure julli salaatu bi nga xam fi nga taxaw moo gën ngay lekk ba fajar gi daal di xar fekk yaa ngi lekk ci bëccëg te yëguloo ko. ndax sunu borom dafa ne wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum alxaytul abyadu min alxaytil aswad min alfajr. lekk leen naan leen ba diggante leeraayu fajar gi ak lëndëmu guddi gi di commencé di tàqaliko. heure boobu nag soo ci bëggee xaar Dramé mi nodd fi wala Dame Diop mi nodd fële te ñoom ñëpp bokkuñu heure su booba séeréer bi day seet ki nga xamante ni mooy yéex nodd mu jël repère ci kooka. su boobaa amaana mën naa am mu lekk fekk ba cëg jot na. bàyyi daa mel na ni nee na nañ soññee ci liggéeyu jumaa ji comme ni ngeen ko xamee ñu ngi ci liggéey jumaa ji ñu ngi ci pavage yi ñu ngi tabax rek di teg te aajo woon a ndimbal bu baax ko defee lu ci waay am rek man ko na ko jox ñoom Bilal ñu ngi noonu taxaw. yàlla na yàlla nangul ñëpp. ñetteel bi mooy sopp nañ ci ki woor mu bari lool di yittewoo li nga xam ni ay naafila la ci biir bëccëgam moo xam njàngum alquran la moo xam ñaan la moo xam sàbbal la ak tahlil bari lu muy wax laa ilaha illallah bari lu muy wax alhamdulillah allahu akbar bari lu muy coobarewu ci julli yi nga xamante ni julli sunna la di coobarewu ci di génne alalam di ko jox ñi ko aajowoo ci sarax yooyu ak mbir yi nga xam ne da koy jegeel borom bi subhanahu wa taala. guddi gi mu yittewoo li ñu tuddee qiyaamu layl ak di nafar alquran di ko déglu wala di ko jàng di ko settantal ci jamono ji nga xam ni technologie yegg na foo xam ni bu dee jàngkat nga man ngay déglu di dégg firi bi man ngay moo xam ci tubaab la moo xam ci làkk yu baree bari alquran dañ ko ciy firi mën nga koy liir mën nga koy déglu ci son bi loolu tuyaaba bu rëy rëy la. bokk na ci it ngay déglu yeneen i tafsir ñoo xam ne ñu ngi tafsir bu leer nga déglu leen moo xam ci sa téléphone la moo xam ci sa jumtukaay booy dégloo la. yooyu yëpp bokk na ci nit ki li muy dundalee weeru kooram te xam ne traite bu gàtt la ndax sunu borom dafa ne ayyaamam ma'duudaat ay fan yu ñu mën a compter la. ay fan yu ñu mën a compter la bu tàmbalee rek xamal ni daanaka léegi mu jeex waaw ayyaamam ma'duudaat du weesu fanweeri fan gën jaa bari kon bariwul. loola nag boo góorgóorluwul lu la ci raw rek raw na la loo ci war a mën a màng tey boo sàgganee ba màngoo ko ci rek bii moom raw na la waaw ndax bii moom du ñëwaat àjjumay tey bii bu njëkk ci weeru koor bi tey lay jàll loo ci góorgóorlu ci jaamu ci yàlla rek raw na la ndax moom du ñëwaat buñ fi dajawaatee dañ naan ñi ngi ci ñaareelu àjjuma bu njëkk ba moom wéy na
loo ca góorgóorlu woon ci ay jaamu yàlla màng nga ko waaye loo ci sàggan yóbbu na moom àjjuma dem na te du ñëwaat. kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajudu nnaas wa kaana ajwadu ma yakunu fi ramadan xiina yalqaahu jibril fa yudaarisahu alquran mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam saa su ne da doon tabe ci tabe la dëkk waaye kañ la doon gën a tabe weeru koor bu teroo ci la tabeem di gën a fës ci lay gën a feeñ ndax jamono jooju jibril day ñëw di ko dégtalaat alquran muy muraajaa alquran moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam te mooy ki nga xamante ni moom la ñu yàlla sunu borom tabaraka wa taala royloo ndax mooy royukaay bu nga xamante ni moo mot. ñeenteel bi mooy képp ku woor na fexe ba sàmm kooram ci lépp loo xam ne da koy yàq ci ay caaxaan ak ay fo ak ay waxu caaxaan muy waxu mboosóor ak ay seede mboosóor ak mboole mi bàkkaar ak yu ñaaw yi nga xamante ni day wàññi tuyaaba boo mën a màngee ci biir weer wi ndax bàkkaar yooyu ngay teg bët wala ngay seqi jéegoo tànk di fa dem wala nga koy déglu sa nopp yooyu ay bàkkaar la yoo xam ne day wàññi sa tuyaaba bi nga war a am ci koor gi moo tax sharia dafay tere ki woor mu moytu lépp lu xaraam moo xam ci yëg-yëgam la moo xam ci ay cëram la na fexe ba daytalu gàttandiku gàddaay lépp lu xaraam ci bëccëgu kooram ak ci guddi kooram moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man lam yadaa qawla zuur wal amala bi fa laysa lillahi xaajatan an yadaa taamahu wa sharaba mu ne ki nga xam ni bàyyiwul ay seede mboosoor muy ay waxu caaxaan ak seede lu dul dëgg ak ay jëfu caaxaan nee na kooku yàlla amul aajo ci mu bàyyi lekk ak naan ndax bàyyi lekk ak naan rek ci koor la bokk waaye du loo rek ay koor bu fekkee ne bàyyi nga lekk bàyyi nga naan waaye say bët ña ngay xool loo xam ni daganul sa làmmiñ ma ngay wax loo xam ni ay caaxaan la su boobaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla aajoowul sa ñàkk lekk ak naan googu ndax koor benn entité la boo xam ni léppam ngay jël wala nga bàyyi lépp waaye boo jëlee lenn li rek bàyyi la ca des su boobaa yàlla nee na aajoowuma koor googu koor gi may aajowoo mooy koor goo xam ni da ngay sàmm sa mboole mi cër ngir koor ga mën a nekk koor goo xam ni gu bari yiw lay doon. juróomeel bi bokk na ci teggin yi mooy bàyyi lépp loo xam ni werante la lépp loo xam ni day jur mer ci sa bopp ak ci sa mbokk nga moytu ko jamono ji nga wooree moo xam bëccëg bi la wala guddi gi la ndax jamonoy koor niroowul ak beneen jamono bu dul jamonoy koor lépp luy mira lépp loo xam ni xusuuma la muy werante ak wax loo xam ni du xam-xam dafay jur am kenn ku fa jóge yóbbaale mécontentement loola ab jullit war na ko moytu ci weeru koor moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne iza kaana yawmu sawmi ahadikum fala yarfas wala yasxab fa in saabahu ahadun aw qaatala fal yaqul inni mri'un saa'im mu ne kenn si yéen bu wooree koo xam ne mi ngi ci ay fanu kooram weeru koor bu mu nekk di wax ay waxu caaxaan ak ay waxu werante mu ne bu mu xuloo bu mu xeex su nit ñëwee provoqué ko sax na ko wax ni inni imru'un saa'imun man mii damaa woor lii nga may woo sama koor nanguwu ko moo tax loolu buñ ko jëfandikoo doo dégg werante ak xuloo ci mbedd yi ci marché yi ci place yi ak ci yeneen i bërëb ndax ki woor dañ koo tere li ñu tuddee werante ak xuloo rawatina ab xeex moo tax lépp luy jur mer ak luy jur sababam nan ko moytu ndax koor àndul ak moom. juróom benneel bi mooy ki woor na gën a takkook jooxe waxtu farata yi ci mbooloo mi ak it ci waxtoom
ndax julli ci boppam sunu borom tabaraka wa taala daf ko wutal waxtu. inna salata kanat ala almuminina kitaban mawquta. sunu borom nee na julli ci boppam dama ko wutal waxtu woo xam ni bu paasee julli ga joxeetoo ko ci waxtoom tey jii boo xaaroon ba minuit 1 heure du matin nga ni damay ndogu dañ la naan lii kat du ndogu lii am reer lay doon ndax waxtu wi dafa paase. moo tax kii woor bu mu topp tayalu yaramam bu mu topp coonoy koor gi ba dajale ay koor ci bëccëgam ndax bari na aw nit yoo xam ni su koor jotee daanaka ñoom ci ay nelaw rek lañ koy paase. am na ñeneen ñoo xam ni sax ci ay fo rek la ñu topp rawatina jamonoy jumtukaay yi ñu tudd sànq nga xam dañ cee def ay fo yu bari ñii ñi ngi fii di def lido ñii ñi ngi def leneen ñii ñi ngi seetaan lale ba waxtu wi dem muy waxtu farata bi. su boobaa mooy nga sa borom ci weeru koor bi mooy nga ko mooy gu day ni yàlla ne la waxtu julli gi dama bëgg ñu joxe ko ci waxtoom yow nga topp loo xam ni du nelaw boo xam ni sariya nangu na ko ndax ku nelaw ba nelaw yu xóot kooku sariya nangu na ko. ku feebar ngant lu sariya xam la waaye leneen lu dul ngant lu sariya accepté bu la teree julli mooy nga sa borom ndax bàkkaar bu rëy la ci bañ a joxe waxtu ci julli ci waxtoom ndax ci bàkkaar yu mag yi la bokk nga xam ni sunu borom tabaraka wa taala daf cee dik ñi nga xamante ni ñoo koy def ab duma. loolu day wane bàkkaar bu mag la. moo tax jullit bi war na profité ci weeru koor bi bu doon da doon góorgóorlu di joxe waxtu wi ci mbooloo mi weeru koor bi mu góorgóorlu loolu mu saxal ko faw. bu dee dafa amoon ay manquement ci boppam mu fexe ba jàngoro googu mu saafara ko ndax jamono weeru koor seetlu nañu macha allah jàq yi day fees nit ñi dañu wuyu si waaye nga mën cee tàggat sa bopp 30 jours wala 29 jours. soo paree da ngay mujj at mi nga nekk koo xam ni yow non seulement weeru koor da ngay fekkee jàq da ngay julli ci mbooloo mi waaye su weer yi passé it weer bi passé yeneen weer yëpp da nga koy joxe ci jàq ji ndax yiw wi ci nekk. juróom-ñaareel bi mooy ki woor ba ngoon war nay jeexalee kooram ci ay ñaan ak tudd yàlla ba tàkkusaan jëm suuf lu njëkkante bi sori ak fooy xëy na muy sori daw njëkkante dajale ndogu yi am na solo waaye li ëpp solo mooy nga jeexale sa koor ay ñaan ak tudd borom bi subhanahu wa taala ak mboole mu jaamu yàlla te nga xam ni waxtu woowu yonent bi alayhi salaatu wassalaam xamle na ni nee na ki woor inna lissaim inda fitrihi daawatun ma turad nee na ki woor ci jamono ji muy bëgg a dog kooram may nañ ko fa occasion ñaan boo xam ni kenn du ko delloo ñaan boo xam ni ala kulli xaal yàlla da koy nangu. occasion boobu yaa ngi ko am ci jamono ji ngay yendoo koor jant baa ngi bëgg a so looy waajal waxtu wi bu mu la raw. leneen lu la raw moom mën naa bañ a nekk ngaañ ci yow mais lii bu mu la raw ndax aajowoo nga ñaan goo xam ne sunu borom tabaraka wa taala bëgg nga mu defal la ko ci sa bopp ci say wayjur ci sa njaboot ci say soxla àdduna ak àllaaxira ci say bëgg-bëgg te yooyu yëpp yàllaa ko yor. yonent bi sallallahu alayhi wasallam xibaar la nee la su waxtu ndogu desee tuuti waxtu woo waxtu ñaan la boo xam ne duñ ko delloo fexeel ba ñaan. boo toppee suñu programme mu télévision yi nekk di seetaan ay sketch ak ay théâtre ak ba ndogu jot yooyu ñàkk chance dëgg la ak bàyyi occasion boo xam ni raté nga ko ndax benn yoon la ci sa koor bu nekk bëccëg bu jot bu la àjjuma bii tey rawee samedi bi raw la su yàggee koor gi yëpp daal di lay raw. moo tax dee say ñaan laata ñuy dog yonent bi alayhi salaatu wasalaam doonoon na ñaan waaye bu dogee ba pare it doonoon na ci teg ay ñaan. juróom ñetteel bi mooy fexe ba bu leeree ni jant bi sona nit ki teel a dog bul maasaale koor gi rek naan non damay julli ji ba ñëw soog a dog déedéet bu wéree ni jant bi sona dogal ba pare soog a julli ji
ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne laa yazaalu naas bi xayrin maa ajjalul fitra mu ne nit ñi duñu nekk ci yiw duñu deñ di màng yiw feek ñi ngi gaaw a dog su fekkee ni wér na ni waxtu dog bi jot na loolu it ci teggi ni la bokk ñu góorgóorlu ci bu baax a baax te xam ni koor waxtu màngteef la waxtu wutub yiw la waaye waxtu la woo xam ni lépp luñ ci def te ñu jëlee ko ci njàngale Mustafa alayhi salaatu wasalaam day nekk yiw bu baree bari te lépp lu yonent saa salaam jàngale loolu mooy li idéal moo yomb te moo jàppandi parce que loolu yi ñu fi wax yëpp yu yomb la jarul sax nekk fi di naan dama koy jàngeeg dama koy nangam lu yomb yomb la yàlla nañ ko suñu borom tabaaraka wa taala déggloo yàlla nañ suñu borom tabaaraka wa taala defal koor gu ñu nangu mbooleem occasion yi ci nekk yàlla nañ suñu borom tabaaraka dimbali ba ñu saisir ko bu baax a baax. waaw mel na ni li ñu doon wax démb rek mooy jumaa ji moom macha allah yàlla ak ñu dimbali xale yi ñu ngi organiser ndogu yi fii képp koo xam ne ndogu fekk na la fi rek di nga am loo fi mën a mos loolu nag jullitu yàlla yi rek ñoo ciy def ku ci am lu muy def rek boo ko jottalee incha allah danañ ko ci defal incha allah jazakumullah xeyran baytul wilayati miftahu zalami wa miftahul kunuzi wa khatmul qulubi